أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون bokki jullit yi déglu bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jotaay yi xam ngeen ñoo ngi tolloon ci mujjug Isa ci jamono yi ñu weesu te ñu am yéene mottali rek jàng bind boobu ñu doon jàng mu des ay tomb yoo xamante ne dañ koy jeexale dund Isa alayhi salaam mooy ne jóg gi ñu wax ne Isa jógoon na ko feeñu ay taalibeem dénk leen te ñu bind ko ci Anaajil yi loolu danañ ci leeral tuuti waaye ñaareelu tomb bi kon ñu ngi ciy leeral wàcc gi Isa war a wàcc ak ci mbiru jamono tamu sax ci alquran ak ci xadis yonente bi yu wér yi ñetteelu tomb bi ñu ciy leeral juyoo gi nasaraan yi juyoo ci jëmmi Isa ñeenteelu tomb bi juyoo gi ñu juyoo ci Anaajil yi ci injil wute gañ ci wute juróomeel tomb bi wute gi am ci biir injil yi bu defee nag ñu jeexale jàngat jeexal ko ay jàngat ci li ñu war a mën a dégge ci dundu Isa ñu neen yàlla mu defal ñu tawfiq kon tomb bu njëkk bi mooy jóg gi ñu wax ne Isa jógoon na ko feeñu ay nitam ci ginnaaw bu mu faatoo bu mu am ay ñaari fan ñett ndax ajjuma ci ngoon lañ wax ñoom ne ci lañ ko sëlëb mu fanaan yendu gaaw ba bët di dimanche mu jóg man lañ koy waxe ñoom kon jóg googu rek dañuy wax ni dafa jógee ca bàmmeel ba ñu ko dencoon ca dañuy waxe dañuy wax ni ku ñu wax Marie Magdala lañ ci wax ak meneen Marie moo xamante ni ñoo àndoon mooy woy juru Yaqub Isaac ñooy ñëw ngir ziyaare su barab bi te lu ñuy binde ci injil Matta nee na mel ni malaaka jiit si leen doj wu mag wi nga xamante ni moom la ñu tegoon ci kaw barab bi te la taxoon ñu teg ko ci bi ñu koy waxee dañuy wax ni nañ ci teg doj wu rëy ci kaw barab bi te di ko garde boole ci ndax lu ko mooy taalibe yi dinañ ñëw génnee ko ngir dëggal li mu waxoon ni dinaa ñëwaat dinaa leen feeñuwaat sama ginnaaw ma dem kon nañ ci teg doj wu rëy ba noppi di ko garde ngir ñu bàyyi ñëw di ko fële di ko yóbbu di wan nit ñi leen dafa jóg kon loolu moo tax ñu tegoon ci doj bu rëy di ko garde boole ci ñu wax ni dimanche ca fajaru dimanche la Mariam moomu ñëw ñaari Mariam yooyu ñëw am malaaka jiit leen ci barab bi jëleen doj bi ba mu randu mu toog ci biir bàmmeel bi sol mbubb mu weex ba ñu ko gisee dañoo tiit malaaka mi ni leen bu leen tiit xam naa ne Isa ngeen di seet waaye nekku fi ndax jóg na ni mu leen ko waxoon dem leen ci birab ba ñu ko tegoon ngeen xool foofu te na ngeen dem ca saasi it ci ay taalibeem xamal leen ni leen jóg na ma ngi leen di jëkki ji fa ñuy wax Galile mooy Jalil dem leen foofu foofu ngeen koy fekk fa ngeen koy gise ñeneen ñi ñaar ñu gaaw dem ànd boole tiit ak dëkk Isa dajeeg ñoom ci yoon wi ñu fi dootal ko moom ci jëmi boppam mu xamal leen dem leen ci sama mbokk yi ci Galile ngeen xamal leen dem leen ci sama mbokk yee
ci taalibe yi ngeen xamal leen ñu nañ dem Galile Galil foofee fa la ñu may gise ñu wax nag ba ñu fa demee mu feeñu leen jox ñoom fukki xawaari yoon yi ak benn ak ñaar wala ak benn buñ génnee ki nga xamante ne moo ko trahir mu wax ak ñoom waar leen dénk leen ñu jàllale watu nii la ko injiilu Matta andi waaye nag ñetti évangile yi ci boo xam ne da nga ko fekk lu mel ni muy Marc ak Luc ak Jean yàlla xam daw alam waaye li ñu ñor nag du loolu mooy wàccug Isa jëkk bis penc tam bokk ci mandarga yi bis penc yi wàccug Isa kon ci li ëpp solo ci mandarga yi bis penc ci la bokk ni ko Saïd Ramadan al-Buuti yu waxe ci téere bu ñu wax Kubral Yaqiniyaat dafa wax ni Isa day ñëw fii ci suuf ginnaaw bu mu yiiroo ginnaaw bu mu nëbboo làqutoo lu yàgg ci malakutullah waxit ni dund ga mu doon dund ba ñu ko yónnee fii moom la continué di ko dund ba ñu ñu wàcc wàcc kaw mooy dund bu ñëwee dina sax ab diir di taxawal xaqida islamiya te xaqida boobu moom la ko yàlla yónni ko mbooleem mbokk yonente mi bu ñëwee it sharia islamiya bii lay jàllale bii ñu yónnoon si Ibn Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul muy amaat wax yu bu yees bu jóge ci yàlla mu ne ci lii kon danañ ci xame ni ak wàccam dàqonte wut ak ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xaatimu nabiyin waaye dàqonte wut ak it folli gi sharia yonente bi sallallahu alayhi wa sallam folli bépp sharia bu du ak sharia ndax bu ñëwee ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci lay àtte mu ne liy tegtal ci loolu dafa sax ci alquran sax ci sunu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu dalil alquran bi mi ngi ci andi aaya bi di wax ni wa qawlihim inna qatalna almasiha isa bna maryama rasulallah wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin subbiha lahum wa inna alladina salafu fihi la fi shakkin minhu ma lahum bihi min ilm illa ittibaa dhann wa ma qataluuhu yaqina bal rafa'ahu allahu ilayhi wa kana allahu azizan hakima wa in min ahli alkitabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahida kon liñ jublate ci aaya boobu rek aaya boobu mu wax sunu borom di ci nekk li wax yahuud yi ñu wax ne dañoo rey Isa ibn Maryam ni doon yonent yàlla waaye yàlla teg ñu rey ko salabuñu ko waaye dañ leen niroo leen kuñ jàpp ni mooma ñu rey kooka jàpp ni Isa la ñu def fekk léegi salabuñu ko c'est-à-dire ña cay wuute it ci sikki sàkk da mu ne ñu amuñ ci xam-xam bu leer lu dul njort rëy ko yaqin waaye yàlla moo ko yëkkati yàlla aziz la mooy ku tedd la ku jafe la aziz mooy ko am safan la xakim la mooy ko xereñ la mooy mbir mu ne dina ko teg fa warte waaye ay bi mu wax ne la ca topp mooy wa in min ahli kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi wa yawma alqiyamati yakunu alayhim shahidan loolu mooy saahib bi ci aaya ndax wax ji mu wax ne wa in min ahli kitaabi illa la yuminanna bihi qabla mawtihi li ci mooy kenn ci ahlu kitaab du des ginnaaw boo Isa wàccee te du gëm na Isa jëkk muy faatu loolu ab dalil la ak tëkkal bu leer la buy fekk ne Isa kon faatu dund ko bi mu doon dund mënu ko di ko dund jëkk muy faatu ne ku bokk ci ahlu kitaab du def ayat ñaareel bi ci alquran mooy li ñuy wax ne walamma duriba ibnu maryama masalan ida qawmuka minhu yasudduun wa qaalu aalihatuna xayrun am huwa ma darabuuhu laka illa jadala bal hum qawmun xasimuun in huwa illa abdun an'amna alayhi wa ja'alnaahu masalan li bani israil walaw shi'naa جعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة
فلا تمترن بها واتبعوني هذا صراط مستقيم kon loolu aaya bu ba tey liñ tuddoo andi ci mu doon saahid mu doon dalil mooy wax ji mu wax ne wa innahu la ilmun lisaa damiri wa innahu la wax mi ngi dellu ci Isa mii aaya doon waxtaan lam jublu mooy Isa ab tegtal la buy tegtale ak wàccu Isa ab tegtal la ci taxawaayu bis ci ni gis ak am na sax beneen njàng boo xamante ni dafa jàgg xiyaas ni dafa saal moom day jàng wa innahu la alamun li saa mu ne lii mu wax ni muy ni ñëwug Isa dalil la ci bis mooy maanaam mi nga xam ni baatu mufassiroon yi yëpp dëppoo nañ ci borom xam-xam yi tafsir yëpp dëppoo nañ ci ni loolu mooy maanaam aaya buñ jëlee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne Buxaari yu ak Muslim nettali nañu jëlee ci Abu Hurayra radiallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni giñ naa ci yàlla mi yor sama bakkan ni Ibnu Maryama di dana xaw a nekk ci yéen ab atte dana wàcc nekk bi ab attekat di leen atteel doon attekat bu maandu boo xam ne dana toj kuraay dana rey mbaam xoox yi dana wàccee xare dina sippi ab xare dina ko tegg xare nee na jamono boobu de alal dana bari ba kenn du ko soxla koo ko jox du ko nangu boobaa de benn sujjóot képp mooy gën àdduna ak li ci biir xadis boobu Buxaari wa Muslim ko nekk walladi nafsi biyadi la yusikanna an yanzila fiikum ibnu Maryam hakaman adlan yaksiru saliba wa yaqtulu alxinzira wa yadau alxarba wa yafiidu almaalu xata la yaqbalahu ahadun حتى تكون السجدة الواحدة خيرا من الدنيا وما فيها حديث ñaareel bi Muslim nettali ko ak Abu Daawud ak Tirmidi ak Ibnu Maaja jëlee ko ci Xuzayfa ibnu Usayd al-Xifaari radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa ñëw fekk ñuy waxtaan mu ne waa ci lu ngeen doon wax ñu ngi leen di ci lañu doon wax mu ne leen du taxaw mukk ndara ba da ngeen gis fukki mandargaal yi yoo xam ne dañuy saxar da ngay gis ad dajjal masu dajjal dana am dabba bu génn feeñ dana am jant bi dina fenke ci mu ngi soo Isa dina ak wàccu Isa ak génnu feeñu Yaajuuj ak Maajuuj ak ñetti tremblement de terre benn bi ci penku benn bi ci sowu benn bi ci jëf xaral lay am la ci mujj nag mooy safara soo xam di génn ci Yaman di dàq nit ñi jëme leen fa ñu leen war a daje fa leen si mën a jógee xadis boobu kon moom Muslim moo ko nettali ak Abu Daawud ak Tirmidi ak Ibnu Maaja jëlee ko ci Xuzayfa ibnu Sayd ibnu Usayd al-Ghifari radiyallahu anhu wax ne talaa alayna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa nahnu natadakar fa qaala ma tadakaruun qaalu nadkuru saa'a qaala innaha lan taquuma xatta taraw 10 aayaat ad-duxaan wad-dajjaal والدابة وطلوع الشمس من مغربها ونزول عيسى بن مريم وخروج يأجوج وماجوج وثلاثة خطوط خف بالمشرق وخف بالمغرب وخف بجزيرة العرب وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تطرد الناس إلى محشرهم بتي إمام أحمد nettali moog Abu Daawuda ak Ibnu Jarir at-Tabari jëlee Abu Hurayra radiyallahu anhu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yonente yi mbokki ay doomu baay rek ñu bokk benn baay ay ndey nag lañu bokkut yonente yi ñu mel ne ay mbokki doomu baay ñu bokk benn baay te bokk ndey day maanaam loolu mooy benn tawxiid bi ñu war ñoo ko bokk sharia yi nag mooy wuute sharia yi ñooy wuute ngir xikmatu la moom yonente bi mu dolli ci ne ma ñu di maa gën a yey ci Isa ci nit ñëpp maa gën a yey ci Isa ndax benn yoon dafa soo di uxul sama diggante ak moom te dina wàcc
waaye boo leen ko gisee nañ ko xam ndax nit ku digg doomu la boole diggante xonq ak weex boo leen ko gisee day mel ni bopp ba day topp ak doon te tuut bu ñëwee dina dammute croix c'est-à-dire croix dina ko dammute dina rey mbaam xoox yi dana sippi impo galak woo nit ñi ci islam jamono nit ci la yàlla yi tasaare ngir yëpp ba mu des dëgg islam ci lay yàq lépp ba mu des islam ci jamono nit ci lay rey moom Masih ibn Isa mooy rey Masiihu Dajjaal dana ci am ñeent fukki at doog a faatu jullit yi jullee ko loolu xadis yonente bi la boo xam ne Imaam Ahmad moo ko nettali ak Abu Daawud ak Ibnu Jarir ko ci Abu Hurayra radiyallaahu anhu kon ahadis yi ma nettali tegtal yi ma wax ci alxuraan ak ahadis yi ma wax moo tax jullit yëpp ànd fas ni Isa dana ñëw ci mujj jëm ñun foofu lañ ko suñu ngëm ci wàccuk Isa am na ñenn nag ñu néew ci ay jullit nag ñi ci wuute tawil xadis yi ay it ñu firee ko neneen waaye ñooñu duñ ñi ngi limaale ndax bari ñu loolu kon jiyoo gi am ci nasaraan yi ginnaaw Isa te sunu borom nekk li ci alquran ni is qaala allahu ya Isa mu ni yàlla dafa wax Isa ni ko inni mutawaffiik wa raafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru boo xam ne sax na moom sax dama la ñu baatu mutawaffika bu jëy nag ñooy nattable faatu Isa di wax ni faatu na di leen faat foofu lañ ko teg baat mutawaffika te al wafaatu dañ koy tuddee faat dee waaye fekk ne majaas la ci waaye dëgg ak tawaffi la muy tekki mooy jël sa ak ba mat maa ngi koy jëfandikoo ci dee maa ngi koy jëfandikoo ci leneen lu dul dee muy jël sa ak doo fekk mën a tekki dama lay jël ba matal mat li nga ma amee ma dina ko jël ci lu muy tekki nit ak rek dafa ko jëfandikoo ci dee waaye majaas la ci majaas mun nag ñoom daal seen sukkandiku waaye bépp ci ñu faatu na mooy baatu bu tawaffi ko jël suñu borom wax ni wa jaa'ilu alladina ittaba'uuka fawqa alladina kafaru ila yawmi alqiyama summa ilayya marji'ukum fa ahkumu baynakum yawma alqiyamati fima kuntum fihi taxtalifun nee na ko danaa la yëkkati jël la yëkkati la andi la fii ci kaw waaye dinaa la laabal seetal yi ci ñi la weddi ñi la topp yi dinaan def ñu kawee ñi la weddi ba yawmal xiyaam fii ngeen di jël si ma àtte leen yawmal xiyaam ci li ngeen doon werante li ngeen doon jiyoo da ci teg ni fa amma alladina kafaru fa u'adhibuhum adaban shadida ñi weddi dinaa leen mbugal mu tar wa ma lahum min nasiri wa amma alladina amanu wa amilu salihati fa nuwaffihim ujurahum mooy li ma waxoon léegi ci baatam nga waxee mooy matal leen seen ak bañ ma sëkk seen ak ba ma sëkk fa nuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu zalimin kon wuute gi ci mbirum Isa boo demee ci téere Qisasul Anbiya bi Ibnu Kasir def jël na ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu wax ni àndandooy Isa dañoo juyoo ginnaaw bu ko suñu borom yëkkatee ay wax yu bari lañ wax yu bokkut ñenn ci ñoom dañoo wax ni Isa daal jaamu yàlla la woon di ndawam lu mu yónnoon yàlla yëkkati na ko ñii ñooy jullit yi gëm-gëm bu sell bu tegu ci aw yoon waaye ñeneen ñi def ni kii doo yàlla moo doon jëmmi yàlla ñu koy wax nee na ab kuréel la bu ñu tuddee al yaqubiya am beneen kuréel bu ñuy wax an nastori yi ñu wax ni Isa doom yàlla ñett wax yi mu ci wax mu ci am wax ju jëkk ji nag ci ni jaamu yàlla la di ndawam lu mu yónnoon yàlla yëkkati ko loolu yi mooy di dëggu ñaari wax yi ci def nag ay neen la ak kéefër la moo tax suñu borom wax ci alquran ne faxtalafa al ahzaabu min baynihim
fa waylun lilladina kafaru min mashhadi yawmin azim mu ne Isa ci jëm bopp nit dafay dàq lu dul ni jaamu yàlla la jëm bopp te loolu mi ngi feeñ ci aaya bi suñu borom wax ni iz qaala Allahu yaa Iisa ibna Maryam a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilaahayni min duunillah qaala subhaanak yàlla dafa wax dafa ni dafa wax dana bis dañu ñëw bis pénc suñu borom doon dana wax Iisa ni ko ndax yaa wax nit ñi doon jël leen maas yaay jàpp ni yàlla mu ni ko xalaatu subhaanak maa yakunu li an aquula maa laysa li bi xaq lu ma yéew xalaat ma ko in kuntu qultuhu faqad alimta su ma ko waxee xam ne taalam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsi li ci man xam nga te xaw ma li ci yow innaka anta allaamul ghuyuub ndax lépp lu fàgg yow yaa ko xam maa qultu lahum illa ma amartani bihi an u'buda allaha rabbi wa rabbakum waxuma leen lu li ma digal muy jaamu leen yàlla nii sama borom di seen borom wa kuntu alayhim shahidan maa dum ci ma nekk nag di shahid di seede di féeg maa nga fa waaye nag falammaa tawaffaytanii ba yow ma jëlee kunta anta raqiba alayhim léegi yaa leen di contrôlé wa anta ala kulli shay'in te yow umpale wu dara fekk na lépp in tu'azzibhum fa innahum ibaaduk boo leen mbugalee daal say jàmm wa in taghfir lahum fa innaka anta al-'aziizul hakiim boo leen jégalee it nag ku xarañ nga ku xam fi ngay teg sa mbir loolu mooy ne Isa saxal moom ci jëmmi boppam ci bés ba ko suñu borom laajee ni ko ndax yaa leen wax ni leen ñu jàppale yàlla yaa si yaay bàyyi ma tontu la Isa boobu leer suñu borom nag li mu digal ci alquran ñun jullit yi mooy ñu gëm yonent yi yëpp ginnaaw buñ gëmee yàlla gëm ni yonent yi mooy leen gëm téere yi mu wàcce woon ci yonent yi loolu mooy ndigalul yàlla li mu digal jullit yi ci alquran yaa ayyuha alladina amanu aminu billahi wa rasulihi والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل mooy ñi gëm na ngeen gëm yàlla gëm ab yonent gëm alquran ji mu wàccee ci moom waaye na ngeen gëm it téere ya mu wàccewul njëkk ko daa seeta ni wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil aaxir faqad dalla dalalan baida képp ku weddi yàlla def weddi ay malaayika weddi ay téere ak yonent weddi bi fecc tawreet nag di alquran tudd ndax mooy ancien testament bii ci bible bi wala du moom am na benn gëstukat ñuy wax Maurice Bucaille wax na ni kat tawreet nag bokkul ak ancien testament bii chrétien yi yor ndax dañ cee dolli ay téere yu bari yoo xam ne nekkul ci téere yañ bind ci Iba kon chrétien yi ñoom nangu nañu tawreet bañ bindoon ci Iba waaye nag dañu caa dolli ay ndol man la wax waaye nag li am mooy nee na yahuud yi reconnaître ñu genn wax yi bu ñëw ginnaaw tawreet naka noonu masiixi yoone yi muy chrétien yi ñoom itam reconnaître ñu genn wax yi bu ñëw ginnaaw Isa ak xawaar yi Isa ak ñoom ak talib yi gëm moo tax alquran dañuy jàpp ne sukkandiku ci mook sukkandiku sax ci seytaan yi am dañ naan xalaat fi bëri sëyoon suñu borom wax ci alquran wa aatinahu alkitaba wal hikmata wa tawrata wal injil kon juyoo ci jëmmi injil juyoo wal injil la fa wax lan moo sabab ñu gis ay anajil ci lu dul benn injil boo demee ci téere bi ñu wax al bidaaya wa nihaaya te Ibnu Kasir taalif ko wax na ni mbooloo wax na ni injil ñeenti nit ñoo ko tuxale ci Isa ñeenti ñooy mooy Matta ak Yohanna muy Jean ak Luuqa ak Markus Luuqa mooy Luc Markus mooy Mark
mu ni Matta ak Yohanna moom sax na ni fekke woon nañu Isa jamonante ak moom waaye nag Luc ak Marc bi ñoom fekke woon jamono Isa la natt bi ñu ba xam ne loolu wax waaye ñaar ñooñu sax Ibnu Kasir tudd muy Matta ak Yohanna di fekke woon nañ jamono Isa sikki sàkk bi ci Maurice Bucaille andi ci téereem boobu mu tuddee alquran wa tawra wal injil wal ilmul hadis muy la Bible le Coran et la science mu ni téere boobu wax na ci moom Maurice Bucaille ci nattable gu muy nattable ñaar ñii ñu saxal ñoom fekkoon nañu Isa mu amee nattable ci ndax ñoom ñooy ñu bind téere ba tey dëgg la amoon na Matta mu fekkoon Isa amoon na Jean moo jamono woon ak Isa loolu ci nattable ko ci xawaar yooyu waaye ndax ñooy ñii moom ak sikki sàkk xaw mu wax ci ni lu aju ci Jean di chrétien yi li ñu baaxoo andil ci aw melo mooy ni ku jege woon Isa la ci ay mbir daal waaye nag li jafe ci ñun ñu seetli ko mu leer ci ñun mooy ndax Jean moom mi jege woon Isa ndax moo bind injil bi ñu tudde injilu Jean loolu mooy ku ci bëgg ay loolu nga dem yéen téere boobu mu tudde la Bible le Coran et la science ci biir loolu ñu ngi ci bu dee wàllu Matta injilu Matta ñu wax ni Matta moo itam ci ñu fekkoon Isa la naattal yéen ci andi moom itam mooy dafa wax li wér daal mooy jamono bi ñu toll moom nanguwuñ ni Matta moomu kenn la ci taalibe Isa yooyu di fukk ak ñaar yooyu yemu tànn mu ñëw jàpp mukk ni moom ñi mooy moome daal ni ndax am na benn point bu leer bu feeñ ci biir mbind mi am na lu leer ci buñ xamul kan moo bind mbind mi xam nañ ni ki ko bindoo ab juif la ndax vocabulaire yi ñu jëfandikoo mufradaat yi ñu jëfandikoo mufradaat palestinien tahrir bi tahrir yunani la ci grec am nañ loolu leer ci ni ki ko bind bokkul ak Matta moom ak donte xamuñ na lu tudd waaye loolu moom ci biir gëstu yi lañ xamal ci biir loolu biir évangile yooyu ñeenti évangile yooyu am na ay woote ci biir bari ak ndolle ak manqué ci ay bés ci ay jamono ci bokk xoolee ci ba keneen moom muy wax moom Maurice Bucaille ba tey ni am na ay wuute yu bari yu am solo yu mat a lijjanti ci biir injil yi diggante injil Yohanna muy Jean ak anaajil yi muy wuute goo xam ni jiyoo goo xam ni ngi addi ci wàllu diir bi Isa am ci diir bi ñu ko yónni diir bi ñu ko am wuute gi foofu am na tax mu ne Matta ak Marc ak lii ñun dañoo wax ni benn at la fi am ba demee ci Jean la ma wax mooy ëpp na ñaari at kan moo ci wax dëgg Matta moo nekk ci dëgg wala Marc wala Luc wala Jean moo nekk ci dëgg loolu kon mooy sikki sàkka bi Maurice Bucaille andi ci juyoo ga ñu juyoo ci biir ci xalaat yi xalaat yi mu andi ci ni ndax Matta moo may jamono fekk Isa mooy bind Bible bi mooy bind injil bi ndax Jean moo may jamono fekk Isa ndax moo bind bi kon xalaat yooyu di ci ay wuute ak wuute yi ci biir na nga xamante ne ay natt bi am kon loolu moo aju ci wuute yi ci nattari wuute ci jëmmi Isa ak wuute yi ñu wuute ci anaajil bi ak xalaat bi ci borom xam-xam yi am kon bu loolu jàllee danañ ci tiré ci li ñu doon jàng muy question Isa dinañ ci jëlee fukki jàngat lu mat juróom-ñetti jàngat incha allah yoo xamante ni ci biir loolu lañ koy dégg ba ca jëkk
ñu ngi koy jàngate ci xisab Zakariya ci sàkku gu mu sàkku ci sunu borom doom gannaaw bu mu xoolee ba naagu ci xam-xam yi ñu tëral yëpp ci nangam mënta nekk mu gëm dogalu yàlla xam yàlla mën na lépp mu sàkku ci moom doom danañ ci jàngate ni jullit bi na xam yàlla lu ne mën na ko wallahu ala kulli shay'in qadir gëm yàlla bokk na ci nga gëm ni yàlla mën na lépp ba lañ xool ba ñu nangam mënta nekk sax ci seen tëri bopp ak seen xam-xam bopp ak lu mu yanu maanaa ak luñ ko gis mu wér-wér rek nga gëm yàlla mën naa def lu dul kon sàkk boobu doom ab bés bu am solo ci ñun jullit te doom ju baax it nit jàngi ci ni war mat ni sàkku ndax yonent bi kat dafa wax ni nit bu faatoo léppam day taxaw ba mu des ñett ci biir xam-xam moom jàngale woon di ko jëriñoo njëriñ loolu dina ko fekk fa mu nekk waaye sarax bu mu fi bàyyi it muy dox sarax boobu it mi ngi dox yoonu sarax boobu dina ko fekk fa mu nekk jàkka ja tabaxat daara jóob tabaxat kër goo tabax ngir fuqaraaw yi kenn boobu bën nag lu mu mën a doon rek loolu lu mat a kantewoo di ko def la ngir ci fekk ci jëf yi fekk doomu aadama ci bàmmeelam ginnaaw bu mu faatoo lu jàll di jëf yi di ko ne ñu ko fay toll bi yooyu ci la bokk waaye bi ko ñetteel nag mooy doom ju baax joo fi bàyyi di lay ñaanal suñu borom di lay ñaan yàlla loolu ba tey doom ji kon dégg sa jëf la nga bàyyi ko fi ñu continuer di la ko fay ila abadi la abad waaye li ñuy jàngee ci xisab Zakariya boobu ginnaaw buñ ci jàngee ñaan doom ju baax ci jamono boo jàppee ni mënatu ta nekk ña ngi koy jàngewaat ci ñaari leçon bi nii nit kat bu ñaanee suñu borom ba may ko lam koy may na ko fayewaat sant yàlla sant bu bari ci julli yu bari di sabbaal yàlla di ko tudd di ko sant di ko jóot suba ak ngoon na bari lu muy jaamu yàlla ngir sant ko yàlla kon nit ki bu ñaanee suñu borom ba suñu borom may ko na wéyal jëf ju baax ngir sant yàlla jëf gi ci muy jëfaat yi la comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan julli ba tàkk yi neew yi dañ ko laajee tax yéen fi yàlla jigéen na suba xëy yi mu di wax afala akuna abdan shakura ndax kon bu ma suñu borom defee li lépp ba noppi du ma ko sant kon da ngay jaamu yàlla di ko ñaar di xeeñoon di ragal la nga bëggoon ci àdduna mu leer nañ ñi nga ñaan ko suñu borom ba mu may la ko nga continuer jaamu yàlla ko nga sant ko yàlla ñu ko déggee ci wax ji suñu borom nekk bi ci Zakariya ni dafa junj ay nitam ni leen an sabbahu bukratan wa asiya da ngeen di sabbaal suba ak ngoon waaye danañ ci dégg it ci yar gi Zakariya yar sayyidatuna Maryam ne ndeke yar nit ci ron jaww ju baax ak ragal yàlla lu am solo la bokk bañ na lu mën a soppi ci nit ki ba doon mën a def mooy jaww ji rek nga defal jaww ji bu baax ak yaa suba waaye danañ ci dégg it ni ragal yàlla lu bari ay yiw la ay njëriñ suñu borom dafa def wërsëgu nit ñi muy dox ci ay sabab yoo xam ne nit moo koy lijjanti coono nit it mooy indi wërsëg loolu waaw bu leer na suñu borom tëdd ci kaw suuf moo tax mu digle ne fa iza qudiyati salaatu fantashiru fi l-ardi wabtagu min fadlillah saa bu ñu julee ba noppi ngeen ci saar ngeen sàkk bi ay xew ci ñu yàlla waaye nag du tax na ñu teew na ñu xam ni wërsëg yëpp nag tegul rek ci kaw coono doomu aadama boobu akub yëngatu ndax am na yeneen wërsëg yoo xamante ne dina taxaw ci lu ak coono ci lu jëf moom la sax mal aynayni wax ci ay bayit ni asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan
tawakkulun salaatun sadaqa kadaka listigfaaru wattaharruku walkullu fi alqur'ani jaa mudraku lakinnana بجهلنا لم نعمل إلا بما يتعبنا من عمله عمل الأفعال يسوى سكديون دن له يوخمني يوور له يبقى مشاعر صغير صح مشاعر صغير ستة محققة لأن تقع مدرك تكون موت أخرى ويتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب تموي مويتو لي سن بروم دي باج دي جيم لاموي ديغلé boko défé dana la wërsëgalé foko fogu bëpp xat xat bo dugg yi dana la ca génn kon toqamu sax ni ci alquran bi ragal yàlla day dellu wa sëñ bi jël ni ci xatat mu ne tawakkulun foko sun borom wax ci alquran mooy wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbu képp koo xamante ni sukkandiku ci yàlla yàlla na la mooy dana la fegal lépp loo xamante ni waroon na laa tiital ci mbir na la julli salaatu mu ne julli bokk na ci saw ba sax suñu borom wax ci alquran ni waamur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narzuquk dañ ci dégg ni kon julli fonk loo ko sa njaboot dana doon di wax ci maanaam ci lu coono coono bokk na sax sadaqa alquran moo ko wax ma ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raziqin sarxe bokk na ci liy yokk liy saw wërsëg parce que borom wax ci alquran ni lépp lu ngeen dépensé de yàlla dana leen ko wóotalal te mooy ëñ si kuy wërsëgal ni kazaka istigfaar mu ne istigfaar bokk na ci liy saw wërsëg mu ñu ne ko mu ni suñu borom wax ci alquran fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين والتحرك موي جيرون بنال بي موي ينغتو ندرم موي وحي القرآن فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه موي صلوا فإذا قضيت الصلاة بجمع لي فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله موي ينغتو متشر لكننا بجهلنا لم نعمل إلا بما يتعبنا من عمل waaye suñu rek tax na bu mujj bu ñu tan képp la njàpp mo na la ci waaye juróom benn yëpp day saw ba tax na ci alquran kon ragal yàlla ak njariñam mu feeñ na foofu ci feeñ na ci biir qissa sayyidatuna Maryam من كتاب في سندر لي كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أن لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب محراب مو رek kon day tekki daw yi jaamu yàlla daw yi jaamu yàlla rek bin rek xew yi mën la xëy tasaaro jamu bu Isa bi muy nekk gone gu tuuti la tudd wax seetal yaayam mu doon mu'jiza ci moom waaye nekk karaama it ci leer teraay loolu liñ ci jàng mooy yàlla du seetaan mukk ay jaamam yi amul ragal yàlla yi ko ragal ndax moo wax ne man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan mooy saa bu ragal yàlla dana defal maxraj te mooy lu dugg rek mu wutal la ca bunt bu mën a jàll te fokk na doy man laa wërsëgal faxam fagoo ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا والتقوى من رجل الله سبب لا وسيلة أو يون لكل يقوى السبب ما له إذا أدلى جابنا بلا أمر ونيو جاكرة رجل الله مو يوبل بي جن تبو أبي لديوبلو تبدو بي مو يدوم تبدو أبي جبلو تبرو الله تعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى يبلو وينك يبل بجنس يبل من يبلو لي كسن تكتب أبني بي جمعنا موي التقوى أغليات وأيضا نجدانيت سبيل قصة عيسى بن نجداني ووتي دين يالله
di nit ci jamono bu ne di ci war a farlu woote ñu dimbali din di ko woote ci di ci woo nit ñi ci ñu jàppale dini waru jullit bu ne la loolu ñu ngi koy jàng ci ay dox ne falamma ahassa Isa minhumul kufra qaala man ansari ila Allah loolu dañ ciy dégg ni nit ki jamono bu ne nay sàkku ñu ko jàppale ci diin taxawal diin yàlla kaw suuf waaye tontu bi xawaajoo ni tontu it muy an ansarullah misaal mu yéeme la ci ak ngëm ak nangoo walanteeru ak joxe sa bakkan ci yoon yàlla te noonu ñu taxawee la suñu borom bëgg ci jullit yi yooyu leen ndax digal nam ci alquran yaa ayyuha alladina amanu kunu ansaaran lillah mu ngeen di dimbali yàlla kama qaala Iisa ibnu Maryam lilxawaariyyiina man ansaari ila Allah qaala alxawaariyuuna man ansaarullah fa aamanat taa'ifatun min banii Israa'iil wa kafara taa'ifah kon suñu borom noonu digal ñu def ni ànd ñoo misaal yooyu muy jàppale diin waaye gëm dëgg nag mooy tax nit ki di jóg di jéem a dimbali diine ngëm moo la ko mën a jox ngëm dëgg gëm ni diine ji dañ ko war a tasaare ci nit ñi dañoo war a attali joxe suñu bakkan sax ngir défendre ko loolu gëm moo koy def ci nit ki moo tax nit mën a taxaw boobu ndax dimbali diine mooy dimbale ak mbaax ci kaw suuf mooy dëggal ak dëgg mooy jeexal lépp li ay caaxaan ak wu yàq ci kaw suuf te yàlla warlu na ni képp ku dimbale di ñoom mu dimbale la ci xeet ndimbali ba yu bokk na boole bi mas dimbali dina suñu doon daan dimbale ñëpp yi gis benn mu tàggatal leen jaww ji mbaa mu may leen ci ñàngu nangu ak ay kusoofaat ak yu ñu demee yoo xamante ni soo doon da koy dimbale ñiy jàppale diine di ko taxaw ci kaw suuf kon jullit bi war naa jéem a dëggal ak ngëmam war naa jéem fu mu toll di taxawal diine di woote jëm ci di ci walanteelu fab léppam dugal ko ci waaye loolu ngëm dëgg na moo ko mën mooy nit ki yàlla ko su doon doxal dañ ci jàngee ni nit dafa war di nattale ak dëgg fu mu toll dañ ci jàngee ni juyoo moom tabi'a la maanaam natt doomu aadama mu baaxoo di wuute waaye nag wuute gi waa Tawreet wuute ak wuute gi chrétien yi wuute ba indi ak tasaaroo ci suñ biir ñu xam ne suñ borom musal na xeetu yonente bi ci xeetu wuute ci biir nasb alquran moom mi ngi nii leer nañ suñ borom moo ko wattul bopp inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun yàlla moo ko wattu ba juyee mënta am ci jëmmi texte bi waaye nag wuute bi mi ngi amee ci diggéen ba ci biir diggéen ba fa la wuute bi amee waaye nag li jullit war a xantewoo mooy bu mu leen yóbbu mukk ci tafarruq taqaliku boobu suñu borom di wax ixtilaaf tabi'a la wuute ci ay dégg loolu yàlla ko bind doomu aadama waaye nag xàjjalikoo gi suñu borom di bañ te la ko mën a andi mooy dégg bi nga dégg te am fu leer foo ko teg ci alxuraan ak sunna yonent bi keneen ni dégg na te teg ko fu leer ci alxuraan ak sunna yonent bi da ngay bàyyi lépp ci loxo yàlla te ànd ak moom te la ngeen dëppoo la ngeen jiyoon ngeen te ci suñu tànk ba ngeen see wax la ci dem bu ngeen daal dina at kon wuti say déggin bokkut ak tàqalikoo bee su doon di wax ci alxuraan yi واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا تفرق ak ixtilaaf bokkul loolu ñu bari ci borom xam ne leer dañ na ngeen jàppandi ci buumu yàlla waaye bu leen tàqalikoo nag wala takunu kalladina tafarraqu wa ixtalafu min ba'di ma jaa'ahum al-bayyinat wa ulaa'ika hum al-khasiruun
mu wax na ngeen jafandoo ci moomu yàlla bu leen tàggale ko waxaat ni ci beneen aay ni na ngeen bu leen nekk nag di mel ni ñoo ñee leen jiitu woon nga xam dañoo tasaaroo juyoo ci ginnaaw bu leen ay firnde yu leer dikkale ñu day mbugal mu tar lañu leen mbugal mu tar ñu leen defal am benn aaya bu mu wax ni kaana naasu ummatan waahida fa ba'atha allahu an-nabiyyiina mubashshiriina wa munziriina wa anzala ma'ahum al-kitaaba bil-haqq liyahkuma bayna an-naasi fiimaa ikhtalafu fiihi wa maa ikhtalafa fiihi illaa allaziina uutuuhu min ba'di maa jaa'athum al-bayyinaatu baghyan daal ñëpp benn xeet lañu yàlla yabal yonent yi ñuy dégle waaye mu andil leen ab téere bu leer buy àtte ci dëgg ngir mu àtte nit ñi ci lu jëm wuute daal nag ginnaaw bu ñu indee téere boobu nag ginnaaw bu leen firnde yu leer dikkalee lañ doog a wuute boobu nag ndewte baax yéen bay na baax yu nag ku ñu wax Ibn Taymiya benn borom xam day wax ni borom xam bu ñu wax Ibn Taymiya day wax baax yu mooy mujaawazatul haddi mooy jéggi dayo nag benn muy jéggi dayo ci def lu ñu lay tere baa nga jéggi dayo ci bàyyi lu ñu la digal lu ci ne mën naa andi ak juyoo ci diggante nit ñi mooy li alxuraan digle boo ko lànkee baax yu la doo sori li alxuraan tere boo ko bëggee di ko def baax yu la ak loo sori kon li ëpp bu nit ñi jéemee nattalewaat di def ndigal yàlla yi la muy tere ñu di ko bàyyi réeroo genn gi mën naa bañ a am mën ñoo woon pour ci xalaat waaye du andi nag ak tàqale ko ak i mbañante ba muy ak ci xol yi kon juyoo mi xel la waaye tafarruq xol moo koy def ak cër yàlla si borom musal defal nu ak dégg ak topp ak jëriñu kon loolu mooy li ñu doon jàngate ci xissa Isa ak Zakariya di ñaan suñu borom mu defal dimbal ak tawfiq ba ñu mën a mottali li ñu defe ci xissa Anbiya yi ak ci leeral li ñu doon jàngale ci tawxiid ak fiq ak tasawuf jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu يا عمر